Allah barakaatu mbokk yi maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ku nekk turam ak santam donc waaw di leen nuyu ok xam naa flash live bu gaaw lay nekk ba Ousmane Sonko exposé Ousmane Sonko démb def na benn sortie Ousmane Sonko di wax am lu bëri lu mu wax am lu bëri lu mu wax donc maa doon wax gaa ñi ne bon comme que fenkat la donc suñu job mooy exposer fenam yi xam nga chaque fois di exposer parce que avant moom muy ñëw ñun lii lañ mës a def mooy xeexal suñu askan so bu ñu gisee ay loo xam ne du yoon ci Sénégal je pense que suñu rôle la ñuy nekk ba tey suñu rôle mooy taxawal dëgg xeexal dëgg te def naa ñoo ngi koy def depuis plus de 30 ans n'est-ce pas comme ni ma ko yàgg waxee gars yi temps yi ñuy rab amul fa kaw champ de bataille bu ñu jaarul right ok lii ci champ de bataille la bokk so man je pense que xamewu leen ma ay plané wala ay waxamtu quoi xam nga donc waaw mën ngeen contre nag nit mën na contre li may wax teg ko fu ko neex mais quand même bu ñuy wax ay facts du wax lu leer man laa leen di tegal xam nga ok lu leer laa leen tegal beneen bi mooy ku mu neex aussi Sénégal xam nga léegi dafa am benn ñàkk jom bu nit ñi di demee léegi ñàkk jom boo xam ni mësul am Sénégal ok waaw son bi dafa faible wala ok attendez ok son bi c'est bon ah donc dafa am benn ñàkk jom boo xam ni dama ko gis léegi Sénégal quoi boo xam ni amul woon ci réew mi mooy nit taxaw di fen quoi di fen di rëpp ngay non même bu nekkee moom xoolal dafa violé diw sax man bëgg naa na violé sama di wax ay waa këram quoi ñu bokkal deret def naa loolu moom xaw ma na laa koy mën a tuddee xam nga ci ñàkk jom la xaw ma ñàkk fayda xaw ma xam nga dafa garaaw daal parce que nit da ngay xool yow mais politicien boobu mais lan la gënee quoi mais benn waay la demoo këram ne ko kaay nekk candidat pour jiite moom moo porté wu volontaire te li muy def ba boobu depuis 1960 ba tey ñoo ngi ñuy nax fii la Cheikh Anta Diop taxaw gars yi dem votel Senghor ñu jàpp tëj Mamadou Dia Major lii tëj Mamadou Dia pendant 12 ans kenn xeexalu ko bi récent ni Ibrahima Fall nekk fi Ibrahima Fall ak ñoom Macky Sall gars yi bàyyi fi Ibrahima Fall dem votel ay Macky Sall xam nga ah yooyu moom léegi beneen bi mooy man moom xam ngeen sama style ah booy bu wax li nga warul wax paqueté laa lay def seen reewande Pastef boobu ci àll bi ngeen koy wane Matar moom kenn du ko wan ok xam ngeen loolu n'est-ce pas damay ñëw parce que instant bloqué lañ mën def en attendant bloqué xam nga mbedd bi lañ jógee tamit quoi du dëgg ok so di jarul kuy am lu muy kaas wala dara wala loo d'accordul nga wax ko ci yar ak teggin ñu débat ñu waxtaan parce que ñun ñëpp a bokk Sénégal mais reewande bi am léegi lañ dul accepté ti booy bu d'accord ñu defal la bagage loolu dong la yow dafa yomb ñu jël mooy teg si table bi mu jeex parce que reewande bi dafa ëpp quoi dafa ëpp taxaw di saaga nit ñi ngeen teg ko fan booy bu fi d'accord ne ñu xam nga dafa reewande xale yar da ngay na reew il faut ñu yar leen léegi nag ku ci nag koo xam ne nag quand même bëgg nga au moins waxtaan ñu échanger ñu def ko ci yar ak teggin ñu ñëpp ay Sénégal lañu ay jullit lañu ay Sénégal lañu ñu teg ko ci yoon mais indiscipline lañ dul nangu li ngeen di imposer Sénégalais yi journalistes yi ragal leen yooyu ça va plus passer quoi dañoo pare ah xam nga booy regroupé wu leen vous êtes isolé ku nekk da ngay isolé quoi bu leen neexee nag ngay def faux profil ngeen wax mais booy buñ ci képp nañ la defal bagage dama koy wax fii en public dañ leen pareel quoi parce que da ngeen a réew da ngeen a xamadi loolu mooy jeex quoi bu ci booy bu ci saagawaat nga taxaw saaga nit ñi xanaa nga def faux profil nga saaga nit ñi mooni lañ ci def mooni xaalis lañ ci def nañ la wër ci temps nañ la rëbb nañ la defal bagage nga xam gën leen nekk gël ko kenn ci mbedd bi booy soo indiscipline bi dafa ëpp quoi anyway loolu il fallait ñu leeral loolu ok parce que trop c'est trop quoi ok léegi nag dañ leen ci bàyyi ñi ñoo leen ci bàyyi sax fu leen neex ngeen di wax saaga nit ñi jaay rewande loolu dafay jeex xam nga ok gars yi ñu ñëw ci live bi déggu leen fii déggu leen lu leer nañ ñi nag laa leen di tegal man moom déggu leen
diplomatique soxla mo visa saa mu bëggee tukki naa tukki te deful ñeenti weer laa dem taxaw ñu renouveler ma ko ñoom ñoo ko renouveler affaire étrangère sa passeport diplomatique mi ngi nii y a 4 mois donc ok duma koo xam ne dama dégg ngeen Ousmane Sonko mu ne passeport diplomatique am moo ngi nii y a 4 mois ah moom moo dem ñu renouveler ko y a 4 mois mu ne moom moo dem ñu renouveler ko déggulaat leen bu baax Ousmane Sonko fenkat la quoi te dama leen koy démontrer ok écoutez le gars. bëggee tukki man sa passeport maa ngi ko yor sama passeport mi ngi nii kon ñoom ban la ñaax sama passeport mi ngi nii diplomatique soxla mo visa saa mu bëggee tukki naa tukki te deful ñeenti weer laa dem taxaw ñu renouveler ma ko ñoom ñoo ko renouveler affaire étrangère sa passeport diplomatique mi ngi nii y a 4 mois donc ok passeport am moo ngi noonu y a 4 mois moom moo dem ñu renouveler ko yéen ñëpp dégg ngeen ko ok déglu leen bi du président Ousmane Sonko Damboj déglu leen Damboj. le passeport du président Ousmane Sonko soit délivré dans les meilleurs délais. Parce qu'aujourd'hui, ça également, c'est une injustice inacceptable qu'on puisse retenir le passeport de Ousmane Sonko, alors que rien ne le justifie. Donc tout ça, ça ne participe pas à l'apaisement. Pour aller à l'apaisement, il n'a qu'à prendre des mesures qui rassurent. Et prendre des mesures qui rassurent, c'est annoncer publiquement qu'il ne sera pas candidat en 2024. Mais également arrêter toutes les poursuites de restituer le passeport d'Ousmane Sonko. Tout ça, ça va participer à apaiser la situation. Je vous remercie. ok dégg ngeen Damboj mu ne nañu restituer passeport Ousmane Sonko moom loolu lay kaas ok bu yeboo ñu jéem a kii mais live moom dina egg incha allah donc moom li muy kaas Damboj mooy passeport Ousmane Sonko nañ ko restituer Ousmane Sonko ne passeport am moo ngi ci poche am dégg ngeen léegi nag kenn day ñëw taxaw mu ne non ñoom bi ñuy wax peut-être waxtaanuñu ak Sonko waxu leen ne passeport avant boobu sax déggu leen beneen fenkat yi mooy xalaat TV déggu leen xalaat TV. ngir débattre ci monnaie africaine ci ko xam ne doon na go président gars yi daal di téye passeport am ne ko doo génn réew mi. ok nañu ñoom léegi dégluwaat leen Damboj déglu leen bii xool leen bii donc bi Damboj di wax loolu leen gis image yi xool leen. moom président Macky Sall na dellu ginnaaw booy yéem dara ba xam ne lii demul da ngay xam ne demul nga jàll ci leneen ñaari at yi jeex mu joxaat ñu sunum réew Sénégal yi dajaloo tànn kin bëgg a tànn dénku seenum réew parce que ñun ñëpp kenn moomu réew ñun ñëpp ñoo ko bokk kon nag su may daaneel rek mooy temps yi gis nañ ñuy defi pexe ba gis sax ay médias français di def dans la propagande inacceptable parce que le Sénégal est un état souverain. On n'acceptera pas qu'un autre pays vienne s'ingérer dans nos affaires donc intérieures. ok après Damboj ñëw na mu ne mais la ngay gis ci image yi Ousmane Sonko moo nga fa woon toog bi Damboj di wax nañu delloo passeport bi Ousmane Sonko Ousmane Sonko moo nga fa toog pourquoi waxul Damboj man sama passeport a ngi ma ak man moo ngi ne on va accepter beneen pays ñëw ingéré wu ci donc lii c'est récent dëgg loolu dëgg léegi nag encore comme que gars yi ils sont tout le temps de mauvaise foi tem ñu ñëw ñu ne ñu non ce qui s'est passé mooy déggoo wuñu donc léegi leer na déggoo nañu mais ce qui s'est passé mooy c'était avant wala something like that léegi ñu déglu ay dëmbooj moo nga fa woon. Et c'est ce qu'on vient d'évoquer tout à l'heure. Avec le passeport d'Ousmane Sonko, nous l'avons dit aussi au marabout. Vous avez parlé tout à l'heure que vous avez dit que c'est un homme politique. Il a besoin de bouger pour les législatives, mais il est maire. Il est maire. Les populations de Ziguinchor l'envoient parler au nom de la ville de Ziguinchor. Donc, Ousmane Sonko moo nga fa toog ay na mbooj nee na mais il est maire ce qui veut dire que lii c'est après bi mu nekkee maire bi Yewwi Askan Wi seen mascarade boobu ñu wax Yewwi Askan Wi ñu ko taxalee ba pare moom mu nekk maire c'est après ñoom ñoo ngi taxaw ñu ne nañu delloo Ousmane Sonko passeport am waaw am na ko mën a le son ne passe pas là
xaw ma ok attendez bu fekkee ok yéen a may dégg ok attendez normalement war na ba jàll all right léegi bu fekkee le son passé wul woon ah son bu nekkee jàll woon mën naa reprendre li ma waxoon bu nekkee jàll woon donc peut-être que je dois reprendre ah ok mais li ma waxoon mooy donc ma reprendre ko mu gën a leer ok j'avais commencé par Ousmane Sonko ok ñu defaat ko encore une fois. bëggee tukki. man sama passeport maa ngi ko yor sama passeport mi ngi nii. kon ñoom ban la ñu am. la problème sama passeport mi ngi nii diplomatique soxla ma visa. waaw saa yi mu bëggee tukki naa tukki. te deful ñeenti weer laa dem taxaw ñu renouveler ma ko ñoom ñoo ko renouveler affaire étrangère. sa passeport diplomatique mi ngi nii y a 4 mois. donc man duma koo xam ne dama bëgg. donc y a 4 mois lañ ko renouveler passeport am ok y a 4 mois dem nañu renouveler ko maintenant Dame Mbodj ñoom ñëpp daje nañu moom Ousmane Sonko ñoom Dame Mbodj ñoom ñëpp ñoom Dame Mbodj taxaw ne pour ñu delloo Ousmane Sonko passeport am déggu leen. du président Ousmane Sonko soit délivré dans les meilleurs délais. Parce qu'aujourd'hui, ça également, c'est une injustice inacceptable qu'on puisse retenir le passeport de Ousmane Sonko, alors que rien ne le justifie. Donc tout ça, ça... Ok, Dame Mbodj nee na c'est inacceptable que ñu jàpp passeport Ousmane Sonko ñu retenir ko, c'est inacceptable, ok? Donc c'est clair quoi. Loolu la wax. Maintenant, comme que les gens sont de mauvaise foi, tem ñu ne way Ousmane Sonko nekk fa woon mais Dame Mbodj bi muy wax Ousmane Sonko moo ngi toog Xalaat TV tamit waxoon na ci bon Xalaat TV baa ngi après événement yu massé lañ ko invité woon réew Togo benn ndaje wu ñetti fan ngir débattre ci monnaie africaine ci ko xam ne doonagoo président gars yi daal di téye passeport am ne ko doo génn réew mi. ok ñii tamit ne dañoo téye passeport am c'est clair maintenant Dame Mbodj bi muy wax Ousmane Sonko moo nga fa toog Ousmane Sonko ngi nii. booy jéem dara ba xam ne lii demul da ngay xam ne demul nga jàll ci leneen. ñaari at yi jeex mu joxaat ñu sunum réew sénégalais yi dajaloo tànn kin bëgg a tànn dénku seenum réew parce que ñun ñëpp kenn moomu réew ñun ñëpp ñoo ko bokk kon nag su may daaneel rek mooy temps yi gis nañ ñuy defi pexe ba gis sax ay médias français di def dans la propagande. ok médias français yi dans la propagande mooy bi Jeune Afrique ak yooyu ñëwee loolu yàggul Ousmane Sonko nee na y a 4 mois bi mu demee ñu renouveler ko ñii bi ñuy wax moom moo ngi toog pourquoi waxul ñoom Dame Mbodj waxul Dame Mbodj non man sam passeport ñëwaat na ñoom ñoo ngi dans lan naan dañoo war a delloo Ousmane Sonko passeport am léegi l'autre crocodile affamé là Aïda Mbodj xool leen déglu leen Aïda Mbodj pour ngeen comprendre les détails. Et c'est ce qu'on vient d'évoquer tout à l'heure avec le passeport d'Ousmane Sonko, nous l'avons dit aussi au marabout. Vous avez parlé tout à l'heure que vous avez dit que c'est un homme politique. Il a besoin de bouger pour les législatives, mais il est maire. Il est maire. Les populations de Ziguinchor l'envoient parler au nom de la ville de Ziguinchor. ok defe naa Aboubacar léegi leer na yow yaa doon wax parce que chaque fois da ngeen di ut ay échappatoire léegi leer na Aïda Mbodj nee na il est maire dafa war a voyager donc on fait allusion à un passeport diplomatique moom nee na yàgg na ko xeex pour maire yi am passeport diplomatique donc c'est clair donc ça élimine li nga doon wax Aboubacar ok maintenant gars yi nañu waxante dëgg Aïda Mbodj bi muy wax Ousmane Sonko moo ngi toog ko. Maire a besoin de passeport. Et à l'époque, moi, du temps où j'étais porte-parole de l'AMS, on disait au président de la République que les maires ont droit à des passeports diplomatiques. Merci. Moom nee na waxoon na ni les maires ont droit à des passeports diplomatiques mais lii donc ça s'est passé après bi Ousmane Sonko nekkee maire kañ la nekk maire yàggul ci émission bi dégg ngeen mu ne y a 4 mois jox nañ ko passeport am dem na ba ñoom ñoo ko renouveler ñun ñëpp ko déggandoo démb ci émission bi. Maintenant ñoom Dame Mbodj toog mu toog parce que il ment mal c'est ça son problème xam nga donc dafa leer quoi léegi il revient ñii di ko xeexal pour ñu restituer ko passeport am léegi ban passeport la woon gars yi aussi xam nga image yi laa jot image yi lañ ma yónnee par rapport ak passeport bi ni muy mel léegi quoi amin ni muy mel quoi ci ginnaaw ak ci ginnaaw ni muy amee logo bi ok mais Ousmane Sonko ba li mu wane ci ginnaaw amul logo bi maintenant boobu moom du ma ci sax xuus lu bari li may wax mooy le ministre de la justice Malick Sall je pense ministre de la justice moom moo war a éclairer sénégalais yi comme ni ko Khadim Gueye waxee moo war a éclairer sénégalais yi ci passeport bi quoi Khadim Gueye a raison
le ministre de la justice moo war a est-ce que ñoom délivré nañ ko passeport ou pas mais l'essentiel mooy fii moom yaa ay teg deal am na fi yu leer nañ moom dafay toog dàmbooj ne nañ ko restituer passeport am diplomatique am ah ñu pare loolu Aïda Mbodj ne moom maire la nañ ko restituer passeport am passeport diplomatique parce que maire yi dañoo am droit à un passeport diplomatique ah donc c'est vrai yorul passeport right moom mu toog di dégg ñooñu di wax arrêté wu leen deful dara mu ñëw démb jaat mu ne way sama passeport a ngi nii ba pare mu ne y a 4 mois man maa dem ñu renouveler ma ko gars yi Ousmane Sonko fenkat la te yàgg na fen ku ko nangu baax na ku ko nanguwul sa affaire la l'essentiel man moom man ak ñi mel ni man Ousmane Sonko dinañ ko xeex ba lu ñu mën man moom de j'ai pris la gars yi da nga koy xeex quoi parce que fenkat la quoi li ñu yàggee xeex depuis temps Rapadio BMG ba léegi waa ji xoolal loolu moo fi nekk ba tey Ousmane Sonko dañ koy xeex gis nga nag ñi tapet yi nekk fii ay médias di leen xoqatal ak yooyu instant bi l'avenir de toute une génération moo nekk en jeu waa ji dafa teg ay diilam ak MFDC ñëpp la xoolal ci kamikaze opération kamikaze la nekk ñun li ñuy wax mooy Adji Sarr ak Ousmane Sonko mënuñu librando biir Sénégal parce que y a eu 14 morts ça doit pas rester impuni ñoom ñaar mënuñu librando di dox nu leen neexee dem ci télé yi ñii di wax fii ñii di non mënul nekk il faut kenn si ñoom dem jeel donc loolu mooy lan procès bi il faut mu am Macky Sall xaw ma kan moo gérer procès mais nous exigeons que procès bi am l'essentiel moom li leer mooy Ousmane Sonko manipulateur la yéen a koy fàttaliku bi ñu koy yóbbu mu jël loxo yi mel ni dañ koy mënote la ah ak yeneen yi mu fi def yoo xam kenn mënu ko wax bii moom dafa leer nañ kii fenkat la quoi Ousmane Sonko est un menteur c'est un mythomane fenkat la mais la moo leen di nax nag mooy c'est que yéen mën leen imaginer nit ñeme fenee nii quoi loolu moo leen di réeral en fait parce que moom day jouer ak seen mind day ñëw taxaw mais parce que doo ko xalaat mais Ousmane Sonko mais ban fit la am pour toog di fen quoi li ci des nag man du ma ci wax incha allah jour procès di ngeen tëj seen gënnuñ d'après information yi ma jot di ngeen jàpp seen gënnuñ ngeen tëj ko te bu ñu kenn wax nag ay waxi montage ak waxi vidéo parce que waa ji fenkat la da ngeen yéen moom comme ay bu leen tagalee dara rek ngeen kii dëgg baa ngeen ni ngeen di bugg leen ko yéen a xam l'essentiel ñun dinañ xeexu gaan bi je ne l'aime pas man moom Makhtar laa je ne l'aime pas Ousmane Sonko parce que c'est un menteur koo xam ni respecté woo sa njaboot respecté woo kenn yow sa égoïsme moo tax ngay sacrifier nit ñi quoi 14 boy dee impunément nii 14 xale sa égoïsme yow yaa jóg dem Sweet Beauté yow yaa jóg dem Sweet Beauté quoi kenn forcé wu la nga am jabar boo xam ni ci légal medical assistant la xaw ma infirmière xaw ma lan ah kooku daf la mën a Adji Sarr daf la mën a defal loolu sa ñaari jabar mënul defar ba pare yow ci sa biir wax da ngay fen di juum ci say fen Ousmane Sonko ñëw toog ne way man damaa ñëw ne leen 10 minutes laa leen may 10 minutes yow booy dem faju ji da ngay ñëw ne ki lay faj c'est ngay waxal quoi sama roue oto bi 10 minutes laa la may pour nga changer roue bi ah dem leen ngeen dégluwaat ko ne dafa ñëw ne la damaa yaa xam ne 10 minutes rek laa am ah ngay faju yow yaay joxe temps c'est que dafa bëri ay détails yoo leen dul seetlu ci ay waxam boo leen concentré woo ci details détails di ngeen gis ne gars bi que des contradictions mais fit bi muy demee moo leen di réeral en fait c'est que mënu imaginer nit di fenee nii quoi ak fit bi mu non gars bi aay na non Ousmane Sonko aay na quoi soit il est malade yeah affaire moo xaw a dagg anyway you know le gars il est malade c'est ça c'est un mythomane quoi la manie de mentir moo jàpp Ousmane Sonko c'est un menteur un mythomane mais bu mu sacrifier life nit yi di sacrifier xale yi di ut chaque fois ay parce que li muy def ni yëpp opération kamikaze la nekk instant bi mission kamikaze la nekk ci kamikaze la nekk quoi boo leen dofee nag gis nga xale yi di dee fàtte nañ leen ngeen topp gayen bii quoi dafa leer nañ kii fenkat la te lii dama ni épisode 1 laa leen waxal dama leen bindal lii mooy premier épisode bi damay ñëwaat ci yeneen épisode naa leen démontrer que gayen bi fenkat la quoi di leen ko démontrer one by one di leen ko tojal ngeen dégg quoi affaire 94 milliards yi mais c'est un menteur depuis le début le gars jaay nuyu naa la yéen ñëpp